Léegi ika blendi daa miin contenaire ko donc a bagasol siyaata a kaaba kuyaata lu ma jógee wax rek si soose mooy dagg garab yi ñu nekk di dagg Casamance loolu lañ nekk di xeex donc il faut mu dagg ndaxte maa ngi Gambie nii wane entreprise yoo xam ne ñoom si loolu la ñuy yëngu garab yi tronc d'arbre yaa ngi nii ngeen di gis bëri nañu ñu yor seen tronc d'arbre yi di dagg garab yi di ne garab yi te Gambie amul forêt te ay entreprise la yoo xam ne dañ leen samp fii Gambie di dagg suñu garab yi di trafiquer suñu garab yi suñu jógee nag ñuy wax si yenn yi lu ñaaw lu dem nii suñu côté tey ñun suñu waxee ñu ne leen voilà ñii ay rebelle la ñuy ñii je ne sais pas quoi te yëpp ay fen la donc vous il faut ngeen gis réalité bi lu fi xew léegi dañ koy dugal seen conteneur su conteneur yooyu nag loolu la ñuy feeñal parce que ce sont des indiens ñu fay liggéey dañuy laqatu suñu gisee donc sorry my friend dañ fay liggéey pour ñu xam mbir yi parce que tey soo ko buggee laaj rek dañuy daw kii mooy seen beneen boss mi ngi laxatu bugul sam pour ma filmer ko so donc gis nga ñoom dañuy daw parce que lu ñu def moo dul yoon du ñu dagg garab seen dëkk ñu koy dagg suñu dëkk du koy dugal seen dëkk te loolu nag moo jaarul yoon ndaxte lu ñu doon xeex jamono jeme pour garab bu mu fi dugg léegi loolu la ñu gën a tasaaroo ndaxte garab yooyu dañ koy dagg ñu dugal ko seen conteneur yóbbu ko seen dëkk donc di trafiquer garab yooyu muy gën a Casamance donc genre entreprise yi nag bëri na fii si Gambie donc maintenant xaar leen ma wan leen luy beneen entreprise bi fu mu féeto léegi nag xaar leen day leen ma tuuti rek ma wan leen mbir yi fu mu toll pour ñu xam réalité bi lu xew parce que y' a que des bandes trafiquants d'arbre ñoo xam ne fees nañu fii dell si Gambie donc di dagg suñu garab yi te nguur gi xam ne si dara ndaxte entreprise bu ñu taxawal nguur gi d' accord na si donc lépp lu ñuy génnee fii du ko yóbbu port ndaxte xam nañu port nguur moo fa nekk ndax loolu jar doy na waar si loolu donc il faut ñu yëngu dénoncer l' injustice boo xam ne mi ngi am si suñu àll yi donc voilà mais le mot benn seconde rek ma won leen si ginnaaw fii si ginnaaw nu mu mel damay wër entreprise bi pour ngeen gis si ginnaaw entreprise bi vous voyez conteneur yaa ngi nii di préparé wu léegi maa ngi si ginnaaw entreprise bi léegi xaar leen ma wàcc suma oto ma won leen parce que bii benn exemple la rek pour ngeen gis léegi seen conteneur yaa ngi nii taxaw fii lañ koy dugal pour yóbbu ko si port bi donc à partir de fii la ñuy jël yóbbu ko si port bi jaay ko l' injustice boo xam ne suñu garab yi Casamance ñu ngi leen di rey ndaxte xam ngeen garab moo yor dundu doomu aadama garab mooy tax dëkk bi naat garab mooy tax taw bi ñëw garab mooy tax nit ñi dem béy ñu mën a dund léegi garab yooyu suñ ko daggee duñu am dara loo xam ne dinañu dundal dinañu yóbbu si kanam malgré que Macky Sall ak régime am ñu ngi installé pauvreté boo xam ne bu rëy si biir Casamance surtout Sénégal donc lii moo ñu dese di saccager suñu bagages yi seen camion yaa ngi nële yuy chargé ñeneen yi sax déchargé guñu leen pour ngeen gis si ginnaaw entreprise bi laa nekk si ginnaawam laa féeto di filmé ngeen gis des troncs d'arbre fële conteneur baa ngi fa gis ngeen fële mooy conteneur bi fu mu nekk arbre yaa ngi nii camion yaa ngi nële si kanam donc vous voyez y' a que des arbres yoo xam ne dagg nañ ko Casamance la jógee donc voilà donc entreprise boo xam ne il est légalement planté en Gambie il emploie des employés ñuy liggéey des jeunes ñuy liggéey di dagg suñu garab yi vous voyez des troncs d'arbre beaucoup d'arbre te ce sont des étrangers indiens lañu ay pakistanais ay chinois donc ñoom ñoo fi taxaw di dagg suñu garab yi di def de n' importe quoi donc vous voyez gis ngeen ngeen baal leen ma àq rek gis ngeen liggéey gi fii la ñuy stocké seen tronc d'arbre yi machine yi di koy ñëw jëli vous voyez si loolu la ñuy yëngu si loolu la ñuy yëngu di rey suñu garab yi garab yaa ngi ni fii lañ ko gaare ñoom fii lañ dëkk si kaw fii mooy seen kër ñoom fii lañ dëkk donc fii la ñuy jëlee garab yi.
garab yaangi ni fuñ ko déposer ngeen gis ko auto baangi ni di liggéey di yobbu garab gi moy transporter légui nak pour ngeen xam mbir yi fu mu tollu ñu xam réalité bi ay camion yo xamné ñom goudi ba goudi lañuy yëngatu di andi suñu tronc d'arbre gis ngeen say la bëgg na nak image bi ngeen gëna ko publier ba ñëp xam lu xew ndax té li gatché la li sab du dëgg du yoon du dëgg du yoon dañuy nekk di ray di andi ndol lepp lo xamne day ray suñu dëkk bobu on dirait que Macky Sall ak allium bon bu mëne allié bon ay président Wadjman wala ay président yo xamne marionnette lañu donc ñoñu dañuy taxaw tém pour ray Casablanca donc li moy preuve bi entreprise yo xamne dañuy nekk di xex pour buñu dag garab mais ay entreprise yo xamne ñew samp Gambie di dag suñu garab té ñun xam nañu Gambie amul forêt xam nañ ko bu baaxa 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 donc ya des centaines de preuves yo xamne mën na leen ko won pour ngeen gis ni li frinde bi nuñu mëne bay garab yi di duggu té ñom ñu ne yeguñu ci dara nuñu mëne bay lolu ba paré entreprise yo xamne xam nañ nuñu sampé entreprise xam nañ ko té nguur gi mo leen di moy lolu donc suñ fi joggé nak ñom garab yi day dem seen rew donc port lañ koy awé té port bobu xam nañu nguur mo fa né donc dofuñu bon loolu la nek di metilu di condamner genre action yi ngeen gis len ngeen xamé len donc voilà réalité baangi ni la triste réalité donc si loolu lañu nek di dundu donc voilà hein bon jere jeen jëf gaay ba ci kanam ma baye ma yam fi quoi parce que suma xol bi moko mënutul entendre luma nek di gis té chaque jour damay gis lu bari fi ci Gambie tous les jours té lu suma laaté ñu né len garab bi dañ may né carrément garab bi Casamance lay joggé té sen camion yi sen lepp dikoy transporter so waxé ñu né fi ben garab du fi duggu garab bi fi nek lañuy utiliser ay fen la lepp feulé lay joggé donc man lumay ñaan moy comme nguur gi il est complice damay ñaan domi Casamance nañu taxaw sam sen alal nañu taxaw protéger sen alal donc li suñu alal la suñu domi suñu avenir domi seti donc yi suñ koy rayé ñun lañu nekk di ray ñun lañu nekk di toroxal donc en plus di woté aussi ñu japp joto japp moy ñu dem dag garab ñi jappalen feulé Casamance di ñaan nit yoyu su do wa MFDC wala ñeneen nañ leen libérer ñi dem donc bon nañu sam Allah bi degon naawon Salif mu doon def ben déclaration mu ne mom dé bind keuyit pour ñu dag garab mais ma lolou wax bobu mang koy condamner dina Salif namu arrêté mom tamit di dag garab ndax te garab yoyu mo ñuy dundal mo ñuy avancer lo ci kanam donc moy tax dekk bi nat taw bi ñew lu bari am mais tank yang dag garab yoyu tu en train de tuer suñu région bobu donc conflit bi sonal nañu mais dafa am ñuy rax di gëna yak mbiri so waxé ñu né la wala ki rebelle la ki nit ku bon la ñi diaboliser la té yalla bu lay tim xamna bokko fa la lo fa mais nak en tant que casacé li metti na ma su xol jërëjën jëf ba leen ma ok bye.